salaamaaleykum dalee na jàmm si 221 Dakar bépp entrepreneur ragal naa yeewu benn suba dem si bërëbu liggéeykaayam pour gis ne ay weer voire des années de sacrifice dañ ko yàq si ay quelques minutes mbokk yi lii métti na trop xool leen image yi le fii boutique Optimis Tech la bërëb bi dañ fiy jaayee ay téléphone portable ay matériel informatique ak ay accessoires samba boo yi ñi ni gis ni en image dañoo def jëf ci ñoom de dañoo forcer kànnaay yi daji buntu wi daal di dugg si bërëb bi boutique bii le dafa feesoon dell ak i téléphone portable de dernière génération léegi nii amatul dara gars yi yóbbu nañu lépp fii si 221 Dakar ba ñu seetaan rek di yërëm commerçant bi dañuy def analyse technique ngir décrypter mode opératoire samba boo yi ana nan leen def ba dugg si biir place bi et surtout na ngeen mën a def pour mucc seen bopp si lii nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. ah gars yi tey dañu lañ xëy ñu dajji suñu place métti na trop ñeen ko nii lañ ko def bi moom xam naa ne dañoo jékki-jékki rek mënuñ ko daj ñu yëkkati ko nii gis ngeen ko nii place bi yëpp lañ jël lépp lañ jël lépp bàyyiñ fii dara téléphone yëpp lañ jël waaye métti na trop waaw léegi nag lii nan la ci nit di liggéey di xëy di liggéey nit ñi di la fàkkal di la gàllankoor dara desu fi dara desu fi yëpp lañ jël yëpp. comme niñ ko gisoon dooy affaire bi doy na waar trop nañu dem si analyse vidéo bi yëfi nag moo ngi xewee si guddi 5 au 6 mai 2026 heure bi nag ñoo gis ne il est 3h31 du matin suñu analyser image yi dañuy gis ne samba booy yi ba ñuy ñëw ak tànku neen dañoo ñëw ànd ak benn moto à un moment donné de la vidéo gis ngeen benn waay buy pousse moto moo ngi noonu en image te suñu xoolee état cadenas yi à portée dañuy gis ne gars yi utiliser simplement ay pinces à première vue dañoo utiliser benn objet lourd comme ay pied de biche wala lasclos seen cible mooy point d'attache yi en faisant levier ak doole ci métal bi mën nañ forcer lii di sécurité ba cadenas bi tëj moom ngeen di gis ni moo waral cadenas yi doon ay dëggitu weñ
en moins de 2 minutes gars yi mën nañ forcer porte yi ba mën a dugg si biir léegi xool leen comportement yi bañ duggee si biir place bi ñoom ku nekk dafa am volam am na koo xamante ne moo jàll si ginnaaw comptoir bi pour mën a récupérer téléphone jox ko keneen ji quant à l'autre moom moo taxaw si buntu bi di surveiller ndax amul kenn ku ñëw am déet loolu nag dafay wane gars yi ils sont extrêmement bien organisés en plus taaluñu lampe place bi dañoo utiliser seen téléphone pour mën a nit pour xam exactement téléphone de marque fu mu nekk seen objectif nag mooy récupérer lépp loo xamante ne mooy téléphone bu am logo Apple wala Samsung wala Huawei ñoom amuñu temps bu ñuy perdre ci ay accessoires ak yooyu noonu ñoom dañuy cibler directement objet de valeur yi maanaam téléphone de haute gamme yi suñu avancé tuuti dañuy gis ne viré nañ benn casier bi ba jël nañ sax benn sio bu ndaw daal di fay def téléphone ba mu fees moom ngeen di gis ni en image te à côté keneen ki muy continuer di wër ci place yi boo xool yan objet de valeur la mën a jëlaat nañ dem xool faille de sécurité yi am ci vidéo bi ak yan conseil li ñu mën a mettre en place pour que lii nii ba di amaat bi ci njëkkoon mooy gars yi bu leen faciliter Tamba Boy seen liggéey à chaque fois di leen koy rappeler premièrement constat bi njëkk bi ñu mën a def mooy borom place yi investir na ci sécurité mais loolu noonu dafa am faille bi ci njëkk xool leen buntu yi ñetti buntu la am buntu bu ñuul bi ngeen di gis nii rideau de fer bi ak buntu en verre bi moom ngeen di gis noonu ça veut dire que ñetti buntu yi ñaari cadenas yi ñoo koy tëj mooy buntu kii bi mu tëdd sax buntu bu ñuul bi beneen bi aussi tamit même chose mooy rideau en fer bi boobu aussi tamit ay cadenas la beneen moom xam naa ne forcément caabi la parce que porte kii la quoi porte bu ñu ubbi digg tëj la mais terewul gars yi dugg nañ ba am accès si place bi lii nag point de faiblesse bi nekk si place yi lenn la mu di cadenas yi parce que mën nga am ay porte blindé am lépp mais su fekkee ne amoo ay verrou yoo xamante ne nit du si mën a am accès loolu xamaa ne dalay perdre sa temps pour mucc si genre situation soo bañee gars yi am accès si sa cadenas del am boîtier en acier boîtier boo xamante ne maam bu muy couvrir cadenas bi pour nga mun see jóg il va falloir nga dugal pied de bi fi suuf mais loolu doo ko mën parce que boobaa boîtier bi doo mën a def levier pour daji cadenas yi loolu nag ak protection buñ boo xamante ne mën na ko mettre en place deuxième point bi stop mooy absence d'alerte parce que rappelons que dugg si genre place yi pour daji 3 buntu forcément da ngay def bruit loolu waroon na alerter voisinage bi mais malheureusement si cas bi nii loolu amu si te doon baax place bi am benn système d'alarme mi ne dañ koy boole buntu bi saa su nit forcé benn buntu dina ab benn durée boo xamante ne dina la ko may su fekkee ne dugaloo benn code buy déverrouiller buntu bi automatiquement dafa am benn alarme boo xamante ne mooy sonné alarme bi nag puissance am mën nañ koo xayma si 110 décibels loolu nag mën na yee quartier bi environ te en plus mën na provoquer benn panique si Tamba Boy parce que ñoom suñu xamee ni bruit bi moo ngi def effet rek automatiquement la ñuy bàyyi xel voisins yi comme ça ñoom bu yoo am intérêt di fa toog yenn toogaay yi je pense que nit ki mën na récupérer waat alalam parce que normalement su fekkee ne téléphone yu bees sax ak facture borom place yi yor na email bi nag loolu dina ko permettre mën koo identifier su déposer plainte avec les numéros d'email gars yi dañuy trouver téléphone yi lu mu gaaw ñaan yàlla nag yàlla dimbali borom place mu tugaa si nit ñi vidéo bi nag il arrive à son terme nekkoon lu gudd lool j'espère que apprécier ngeen ko et aussi am nga loo leen si jàng ñu lay ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko si su ñu ngi wante pa beneen sur 221 Dakar